KM Vision, une génération d'action. Toute actualité sur KM Vision. Pour plus d'informations, appelez au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49. Imazi, bolen ko gisse, daf len di fatalil atou 1960 ba 70. Mu nek tariikh bo xamanteni ni ndawi tay dañ len ko netali. Tay tombek 2024 mu nek luy ndaw yi di dal di dundé diko gis mu nek ay difficulté ak ay problème yo xamanteni mom lañu jankuwanté gannaaw bi nga xamanteni ni asifor mo nekkon ci diwanu karma jabel ñu amone ndox wu doy way itamit ñu amone ndox mu set doomi karma jabel yi di ci liggéey di ci fecc seeni soxla waye yor ci sen jabot forage bi 1979 lako fi Moustapha Niass indi gasten bi du état encore une fois 79 lako indi ay partenaires saoudien mo la yok ko jox 1982 la indi équipement bi mom ak Samba Yelo Diop ño bok forage forage ñaar la forage Kerma Diabel ak Kayel ñoko nirolé bu don forage état da fay nirok forage Sénégal Samba Yelo Diop moko inauguré 1983 mom mo fi tek réseau bi yépp ci biir Kerma Diabel ñi nga xamné ño fi nekkon ñun temps bi nga xamné koñ bu ci nek amon nga ben bornu fon lañ ay kilifa lañ ko joxol képp ku doon fayeku fi ci dan rot ci biir ci bornu fontaine 350 nga doon fay par wér ku xati robina duggal sa biir kër 700 francs nga doon fay ñom ñu ñew suñuy mag suñuy bay suñuy nijaay ñew yor forage bi diko liggéey di and ak ñu di liggéey di ñu fayeku lu yem ba mëna dajalé 18 millions diko def sen compte banque 19 millions diko def ci sen compte fi banque di tabax lu melni bureau asafor diko tejj dind ay tuyo tuyo bu pan tuyo bu tejj ñu do remplacer ko ñu jël ay doomi dekk mi ñu di fi liggéey tay ñeneen ñew nañu yeen manu len dara munu len yor dara xamu len dara atnu len dara ay triangle ñew jël suñu fora bi ñew fekk diñu note defuñ fi tuyo defuñ fi raccordement changé wuñ dara jëluñ fi ben doomi kërma jëm mu di fi liggéey ah wax deug yalla kon Abdoulaye Diatt mo yéne ñun jam lañ di wax né situation bi dafa grave li flexo ño am problème ak wa Kerma Diabel indi won fi ñew ñu jël suñ compteur yi nga xamné mom lañ am depuis plus de 10 ans wala 20 ans wala 30 ans ñu jël ko dindi ko sans le consentement de la population biñ ko dindé ba paré ñu def fi compteur yu bess compteur yi bañ démé bañ constater dañu gis né ki daan fay 5000 day fay plus de 5000 ku daan fay 10000 man na fay ba 30000 ba 40000 lol ñu waxtaan sék ñom pour ñu changer compteur yi ñu bañ mo indi problème situation bi à Kerma Diabel tol nañ ci gudd yo xamanteni képp ko xamanteni wax nañ la ko rek sebeut xonku na ta ken tagul ñuko lodul ben société privée bo xamanteni da fi ñew di exploiter suñu ndox di ñuko jaay ci prix bo xamanteni ñepp xam nañ la jaadul parce que da ngay gis ko xamanteni amuñ problème fay ndox te ñun mësuñ ko am maître cube liñ ci wax bu fekente ne liñ jangoon mo am ba légui maître cube amul kenn ko xamanteni liñ la ci facturer tay nek na maître cube bu normal li day wone ne Kerma Diabel yépp paré nañu te kenn dootu fi nangoti ko lo note ñun mën nañ wax ne tay à partir d'aujourd'hui le divorce est consommé entre Kerma Diabel et Flexo ñun da ñun ñu ngi ci liñ japp suba ba ngor ñu ngi ci ku ñu mëna jappalé na ñu liggé suñu téne bi délu ba té lañ doon def bañuy doot ñun ñi boba amul ben jafé jafé sa liñ ubbé nday am ndox waye fim né ni da ngay dem ci rebino nga ubbi nda ñu né rebu né tay amul ndox bu soobé yalla do naan sax fokk nga dem wuti ndox mo naané té ta ñi ñuy doon ñun bu sét dañuy naan ba mandi togg ba sa yu nexé so bëggé togg togg fim nekk ni nak ñu ngi sant yalla di sant suñu jé di wa di len gëreum di len sant na am nañ taxaway biñ taxaw mag ñi andi nañ ci té dañ leen jappalé parce que su féké né ndox mi ñun ñoko mom Sénégal dëkk ñu indi privé yo xamné dañ koy féeku lolu mom xamna c'est pas normal bu fekkone dañu bayyi kon bu ñëk ba nga xamné ñun dañ doon suñu yaay dañ doon jël ay bac di ñëw ci tool teen yi di root kon sax bu gënal ñu waaye nag gasal ñu forage
indil ñuko jox ñuko ñukoy gérer diko gérer normalement ba am xaliss bo xamne amna bénéfice alors légui ñu wëlbeutiku jëlat xaliss boba jëlat ñafa nekkon alors dal di jël ñeneen indi leen pour ñu gérer forage bi té lolu c'est pas du tout doodu lo xamne lu yo lu doon yoon moy ñi ngi o ñi nga xamne ñoy doomu dëkk bi dëkk ban la kër ma jëbël la fi ci Sénégal la ci atam 2024 kër ma jëbël dëkk yu ko wër kër ma nongu Touba Nyan Nyanta kër ma lo Misra Dini ba Taïfa ñakku sama am dëkk yu ma bayyi ñoon ñëp ñi ngi naan ci Florence kër ma jëbël légui ñëw nañ andi leen contour yu ñu attanut ñu bañ ko ñu négocier ñu waxtaan ñom ñu bañ dañ ñukoy forcer ñu bayé leen ko bayé nañ leen lepp fasséné jëlé fi flexo damay jërëjëfël population kër ma jabel ci mat gi ñu am parce que ñi bañ ñëw dañ ñoo bëggono troxal bi ñi ñëw fi kër ma jabel dañ ñoo bëggono troxal jël seeni ndaw japp leen tej leen ci kasso gi yalla may ñu mat ñu man mat go xamné sétan leen ñu def lu leen neex ken faalu leen kon ma ngi gëreum kër ma jëbël yépp ta xamné li képp ku ne mën nga fay té yeen ñi jité xex bi man wërna ma né mën ngeena fay ñun baado li ñoo mën ta fay té ku fay té it contrat bi ñu lé 10 ans la fukki at kon du benn fan du benn facture nañ xam lool bu baax nañ xamné li du benn du xexu benn fan waye té dem buñ ko ubé suñ xol sédina té bu soobé yalla fi yépp fi fi moy li hét lam sar ker ki def ak ke ba sar juma jangi dara jangi ten bangi ni bala se jangi ni fi la seigne bay cham dekk fi la ba am dekk ñun ñep ñoo bokk keñ wa ñun contane nañ ñu ngi sante yalla bu baax ñun dara manki wuñ ko not nak yalla mu ne kuma dimbalé kenn manu la nak ko inna surkum la fala khalib lakum kon ñun an nañu dimbalal yalla kenn duñu not inshallah ndax jami yalla lañ xamul ñu muy jang julli dem ci tol ya dem ci école dem ci dara ya ko nak fokh na rew mi ci citoyen rew mi ci la bok ku bok ci citoyen rew mi nak nga koy not ne malo pe xam xam fa ma meuna dem mono fay dem xamna ay gendarmerie xamna ay commissaire ah lol du non ñu ñoo ñep ñoo leen jur ñoo seen rak lañ seen mag lañ fi nak tay felaso na degas soxla tuñ ko felaso na degas soxla tuñ ko felaso na dem na dem na dem na dem wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yeb mom gene nen ko way sen bop lay dal waaw parce que ñun yeb bi duñu dal am nañ ay précaution te am nañ intelligence bo xamanteni am nañ nañ lay pente yeb motax alhamdullilah bi nga xamanteni des ressources rek ñu tuul na fi dem dañ ñu sagale ko ressources yoyu ñu ngi wo ñepp ñu dakkal lima faral di wax nak moy xex mom xex da nga jël coup dana dal sa kaw mais ku ragal da nga daw commencer d'abord di sante yalla ndax les autorités de Kër Madiabel tay sen yene bu yegol ñu taxaw jakarlo ay yeen tay fi mais lolu dañ ci sante yalla bu baax Kër Madiabel ni mako gisé ci ndox mi ndox la mo xamné ñun suñ tien di ñoko gas ñoo mom ndox mi ñu ñoo monter ñu ay forage alors dal di indi ay privé ñu diñu ko fayeku lolu modul yoon dañ leen di lay rek ngir yalla ak yoon ndax li jaaduna dugg ci biir kër jambour gas yemo ci nga dugg ci biir neegam gas dajji ba kem neegam di gas pour setti wo bëgg encore duggaat ci biir bâtiment bi pour set distribution ndox mi nekk ci biir bâtiment bi pour éliminer ko ñun de wax dig yalla bu fekke togn amna te yalla xamna ne ñun amut kenn ku réagir amut kenn ku len wax ne sen beut amna soufol amu souf dañ fo dañu tok rek len sétan yow monsieur le président ñi ngi lay ñaan li wa ci layel karim ya talalon ne nañ la jox rew mi ñepp and ci dekk ñu jox la ko nga wat ne da nga fexé ba lepp lu nakadi say doomu rew nga taxaw ci say doomi dekk ngi ni say doomi gox ngi ni say tund ngi ni di metti wo xamne musuñu kaas dara waye li metti na ci ñun legi nak ci la ñëwé na dañuy dag compteur yépp ñi ñëkk ci fiblé nak ñom wa flexo moy fi daara yi nek
kër yi daara yi nek la wa flexi o ñëk wax né ñi dañ leen di dag gannaaw bi nga xamanteni fal nañ ko bobu ba légui amul ben développement bo xamanteni ni néméku na ci waye dañ né xex bu amé ci ñaari nit bo attéwul da nga sot mom mi lay di mex de la commune de Keur Madiabel gannaaw bi nga xamanteni problème bi amna ken xamul tankam dako talal wala dako bank man ma japp ne bu fekke na sa askan dafa nek ci ay problème ay difficulté li war moy nga farak sa askan ndax ñu ñu amone yaakar ak kolute gu mat tek la fi nga xamanteni ni fofu nga nek ndomba tank bi nga am tay doomu Keur Madiabel ñoo tax nga am ko nga am résultat bo xamanteni musta am Keur Madiabel lu waral lolu moy yaakar gi nga xamanteni amone nañ ci yow waye yaakar goge da melni da yakeku moko wax mom suñu maire mom mo ne wa Keur Madiabel ak liko weur di jëfëndiko forage bi ñun war nañu waccio aw aflex o faylen sen xaliss bi parce que ñun gorewuñ Keur Madiabel kon ak liko weur tay ay jam lañ flex o ñom ñoy gor yi bu mu jam gi dag na entre Keur Madiabel ak flex o mois de juin fayna ko té coupé nañu té man ma ngi daan fay lu bon man 5000 francs la doon fay par wèr way légui wèr wi ñëk mois de juin fayna 22000 francs après ñu wëlbeutiku encore indi laal ma ben facture bo xamné bu 37500 la bo xamné loolu tam manuma ko fay parce que nit ko aussi ku yap bop rër lambal sam kaag ñun suñ kër yi gëlem yewuñ len yewuñu ay nak da ngay gis kër go xamanteni ni papa mo fay nek ak yaay ak lu mat 5 dom tay ben wèr dañ leen di fay lo lu upp 20000 francs lool ñu dem ba gis na jaadul wonañ leen ci waxtaan mais yalla def na consensus amul ministre bi ñëw na fi liñ waxoon ba légui gisuñ ci ben safara donc man nak côté bi may waxé imam yi wax nañ li nga xamanteni ni moy li fi xew man limay wax moy bu mu ndiam nit mo koy dagal bofom li nga xamanteni gis nañ ko fi ci lansar moy ne nit ñi réhabiliter wat sen ten yi nga xamanteni ñu ngi fi won plus de 20 ans mom lañu gis sant abdou bigué walew na instant yi may wax ak yeen ci loolu lañu nek amna ci ñeneen ño xamanteni gas nañu ay forage fi ci dëkk bi bo démé ci dëkk dëkkani aussi ni lañu def kébé walu def nañu ko ñanta déjà amnañ forage défaraat nañ sen ten yi pour vous dire que flexo bu tay weso flexo xamatuñ ko fi ci Keur Madiabel musaga wa Keur Madiabel yeb saga population bi yeb saga kalifa diine yeb saga politique yeb mom waxul deug mom abdou tam mom abdou assis mo wax lol ñepp diko deug ci radio bi mom waxul deug fim ko deugé nak moy suñu maire ñu abdoulaye diat suné Keur Madiabel gorewuñ kon kum neex ci all ba musaga population Keur Madiabel ta du ci jëlé dara kon ñun soxlaatuñ seen ndox ñom ndox bi ñu géré soxlaatuñ loolu mo waral mobilisation bi ku nekk nak xam ne kenn mënu ñoo xañ ndox fii ci Keur Madiabel ndax tey nii nga xamanteni ni mu ngi ci koñ bu nekk mu koy déclaré incha allahu rabbi mooy opération delloju compteur parce que dañu ñëw suñu kër ñenn ñi puti compteur yi tag leen ci réseau bi ñi dese compteur ñu ko fi bàyyi fi compteur yi noonu ne leen lancer ultimatum jël compteur yooyu démonter ko une journée ensemble compteur yi des kër yi dañ koy delloo ji parce que la défense bu ñu waxe ndax dañoo yaakaaroon ne réew ñu am ko ki lañ koy denk ñu am xel ñu jang ñuy gëna développer seen réew ñew ci seen walu réew xol ak ñom lan mo leen nakadi li mo ñu nakadi ñu sét nuñ ko safara waye sét no meuna doré sam réew sét no meuna sétane ñuy door sa dëkk li tax ñu diko tuddu nak suñu mag la suñu mbokk la waye danañ ko tuddu ndax bu ko sant ndaw kité won ko kon ku sant ndaw lañuy tuddu waye señ mbay cham lañuy tuddu door yi ñuy door coupé yi ñuy coupé kérok bi ki coupé di ñom mané ko yaw defo dara dañ la yoni señ mbay cham ministre bi yoré walu ndox mo la wax nga ñew dal di ñu coupé dagal waye bu féké né ben compteur lañ fi indi
nga dag robinet bo xamné yow mi nga xamné bañuy monter robinet bobu yow yaangi jang wala juddogo lolou duttu togn lepp luñuy defal mën nañ ko defal benen dekk waye doono tut keur ma jabel ak liko wër lolou nak dara waraluko ndax politique bu bonne bo xamanteni ñuko jité indi nañ ko fi ci keur ma jabel ay nit ño fi nekkone pendant plus de 20 ans wala plus de 40 ans nit ñi nekk fi yoré robinet yoré ay forage di am ndox bu doy ndox bu sel ndox bu matalé ñu tok ñu indi fa ay nit yo xamanteni dañ japp né ñom li rek lañ jang li rek lañ xam ñu né ñom ñoñu gëna xam ñoñu gëna man ñoñu gëna am né ñom ñoñu yoral suñu ndox bi mais malheureusement liñu gis moy né ñom dañoo télé liñu télé moy né dañ fé indi ay compteur yo xamanteni kèn xamul compteur ñu mel ñom ñu tuddé ko ay compteur intelligent xexu fukki at la tahit mën nañ ko renouveler kon xexu mudla xan la kon nañ japp né li képp ku xamné fay nga tayit suba gëm naané do fay ndax li grand omar ngari wax légui danaka jërul déllu ci nonu population bu kër ma jabel dal ci yey yapi ci condition yi nga xamanteni ni mom la population bi di dundu ci ay jafé jafé wa itamit ci ndox mu matlé wul tayit setul diwanu kër ma jabel it dal di wax né wa flexo nañ fi joggé abadan ndax tolof tolof ak li nga xamanteni ni moy bundu xatal boumi jam yi nga xamanteni ñom lañu tak ci seeni bat dañ ko dag bes nek tay sey bi doxor seen digeunte mom ak population bu keur ma jabel dag nañ ko bes nek tay ne agasi waya gannaaw bi nga xamanteni problème yoyé amna dañu fogoone buñu jëlé seeni compteur dal di coupé robinet yu nek keur ma jabel dañuy ñak ndox ndox tay initiative bu am solo mom la population bu keur ma jabel dal di yekati muy décalat ten dama nan décalat li nga xamanteni ni mom la sunu mami dal dundé wa keur ma jabel dañu décalat ten fep fo xamanteni ten amone fi ci diwanu keur ma jabel ñu ngoy défarat défarat bu muccu ayib andi sek ay technicien yo xamne ay doomu keur ma jabel la ñi nga xamanteni wa flexo dañ leena dakkon fokk ne amuñ xam xam tay ñu ngi leen di wone lepp loy wut keur ma jabel amna fi fess fi del lepp lo xamanteni yang koy yaakar ci sa doole ñom ñu ngoy yaakar ci seen xel ñun de li lay xeyete flexo dal mo ñew ci suñu bir keur ak violence parce que dañu indi alé ay gendarme gendarme fi ñetti 4-4 gendarme ñoo fi taxaw ak ñaari 4-4 flexo indi population bu bukan ñun nak yalla def na maîtriser nañ suñu bop be lepp luñ bëgg def bay nañ leñu def lepp way xam nañ ne liñ def dara jaadu wut ci donc nak li pour man dafa nek lo xamanteni dafa nek source de motivation pour képp ko xamanteni doomu keur ma jabel set metti na metti wul lutax metti wul moy ñun ñep ñuy defando bolok ensemble kenn ku nek sa doole sa xaaliss sa xam xam say moyen yang koy apporter kenn ku nek di jëm li nga mënul kun donc metti won na mais amanté sax mën na né soulagement amna bu baaxa baaxa baax donc ñu ngi yéssal suñu gër mandé ci ñep kenn ku nek donc nak limay lancer population keur ma jabel moy ñun ñep nañ gëna takkuat gëna farlu ñu xamné affaire bi yalla suñu borom dimbalé nañu amna lo xamanteni duñ ko jéggani fenn donc ay technicien ñi ngi fi ñi nga xamanteni amana seen xam xam match na ci walum pompe amna technicien yo xamni ñu fi seen xam xam match na ci walum électricité amna ay plombier amna ay bonne volonté lu ne mi ngi fi donc kun ñun amuñ leen lo xamanteni ñun ñukoy jéggani donc lepp c'est entre nous donc kun lepp luñ soxla war na nek lu gëna mëna yomb so xolé ñun depuis dembu ou barki dembu lay ñu ci pompe yi di monter man nak dama part lay waxe képp ko xamanteni ya ngi kër ma jabel nga am pompe nga am pompe nga am ten nga bëgg ko exploiter man mom je suis disponible ama kébé sant abdou bégué électricien lajima kenn fukki dërëm bu gëna tuti ñaar dërëm soxla moko ci nit diko génné ci portam dima ko jox comme technicien soxla mo lol man dama xamné waron na mëna am ay moyens gatt ci ay forage def ay ten mais comme yalla ci borom dogal na amuma awma xaliss bu ma gatté forage awma xaliss bu moy maye ten amu luma jëlé pompe donc sama xam xam moy lima mën moy fexé def sama raccordement lolé sama pompe fexé ba ndox mu génn donc ma ngi lancer appel nak mu nekk kër ma jëbël ak village environnement yi nga xamanteni ñu ngi ci xex bi bokko ko ñun ñi wa kër ma jëbël limay wax du lumay neub du waxu ngistal du dara
mais képp ko xamanteni am nga sa ten am nga sa pompe man ama sama woy nga jinn sa matériel na la defal installation gratuitement bon dox mi genn nga dem lool mom maye nako pour keur ma jebel ñu ñep ñu nekkano nek ben xexando pour ñu am victoire ci xex bi lu motax ten bi nek sante ba ten bi nek lewna ten bi nek medine amul fo xamanteni ten mu fa te doomi keur ma jebel nekkun ne ñu koy taxaw ngir dekalat ko ñuy wax felix o ne xex bi ngeen japp ne xex la keur ma jebel parena te yitt sol nañ ay dalu fer ngir jambarlo ak yeen budé ci xel ñu jang ño fi nek waye beus ne ki tay na felix o jugé fi ci diwanu keur ma jebel sino ñu jambarlo ak ñom ba matsak jambarlo gi nak du talib na way itami du sani xer ndax gis nañ ko ci jamono yi le wessu flexo ak wa keur ma jebel population bi jappante yu metti ba nga xamanteni japp nañ ci ay ndaw yob leen fofé ci wakanguna xex bi nak fi nga xamanteni fa la tollu moy dañuy dekkalat ten yi fep fo xamanteni ten mu ngi fa won nañ fa def pompe way itami dañ fa def ay robinet ñepp daldi wax jeureujeuf waye jeureujeuf wa population bu keur ma jabel ci li nga xamanteni ni def nañ ko ñu ngi leen di wax ne xex bi du yem fi fek flexo juké wu fi keur ma jabel dina gëna samp ndëndam ciakarlo ak wa flexo xel mo leen mëna am ngir ndot doomu keur ma jabel xel mo me doomu keur ma jabel amna ko ngir dag bu mu jam gi wa itami lepp lo xamanteni da ngay na fogg ne bo leen ko tege doomu keur ma jabel duñu am resultat tay ji ni teni dekki warna ndox amna keur ma jabel ñongi nan ñongi sangu te yeguñ ci dara te yit seni pos nañ ko gëna yaxanal flexo tank bi nga tek teggi ko bala muy gëna ñaaw ci yow ñu gis ne sa facture dañ ko multiplier par 4 exemple bi rek amna ko ko fi joxe legi amna ko don fay neena 5000 la don fay ñu indil ko ay 18000 ñu don fay ay 10000 ñu indil len ay 50000 ñu ne nak lolu keur ma jabel duñ ko nangu keur ma jabel du nangu ku len arnaquer legi nak li nga xamanteni keur ma jabel wonane ko ak liko weur moy kené flexo mom wala ñu melni mom manatu ñoo dekk ak ñom kenn ku ci nek na jël ay responsabilité jël ay responsabilité moy lan moy teni ñu utal ko ay machine ñu utal ko li nga xamanteni mom moy tax ndox bi ñew bu ko defé ñu delu ci li nga xamanteni mom lañu xam am ndox bo xamanteni ndox mu doy lay don té touti lay jël sa poche parce que ni fi nak bu kenn fatané ay zone rurale lañ nek té zone rurale bokut ak zone urbaine yi lañuy jël ndox bi def ci ay taxi yo xamanteni wax deug yalla dina tax mu xawa am ben nu mu géré mais fi ci zone rurale nit ñi ndox mi dañ koy utiliser pour nom sen besoin mais aussi dañu am ay tol yo xamné dañ leen arroser am ay jur yo xamné dañ leen yar ci kër yi ba taxna ndox mi dafa warona matalé ba paré ci ñeggu jappandi waye gisun lool yépp ba taxna tay ji yalla natuñu nak ñun fi keur ma jabel ñu am ay nit yo xamanteni manam andu ñok ak sen population ñu ñu andal moy privé yi nga xamanteni dañuy ñew duñu note ñun nak li ñi wax ak yeen ni lolu mënatuñ ko nangul te dootuñ ko def bu mu njam gi day dog te fi lansar waré nañ ko donc flexo dégage flexo na dem ci jërëgen jëf ndax dem fan yi yépp fofu lañu ci terre bi dem tuddé di sen bir keur ma jabel ba lool yépp ci sen mbax la ci sen bëgg bañu gëna dëkk bi la ñu ci maam ngeen kat ak ay mbokk ñu leen di gëreem bu baax ñu leen di sant may wax rek tout jëmale ko ci autorité keur ba jabel ak ñu nga xamanteni ni ñu ngi leen ngemb tay pour ñu contrecarrer le collectif mënuñ ci dara collectif bi day dem day gagner combat bi inshallah ñu xamal autorité yoy ak ñi nga xamné ni ñom lañu gemb képp ku taxaw ci digënté flexo ak collectif bi collectif dina jaar ci ak no mëna tuddu ak fo mëna dëkk ak no mëna bari wuñ leen tay ci bari wuñ leen suma ñun askan bi lañuy xexal combat bi c'est un combat citoyen c'est pas un combat politique instant bi nak li ñuy wax moy lancer appel doomu dëkk bi nga xamanteni ni ñu ci biir ak ñi nekk ci biti amna ño xamanteni ni commencé nañ contribuer defar nañ ben maquette defal nañ ñu début de projet instant bi liñ soxla moy 1 million 500 yaakaruñ ko ci kenn nak ludul ci doomu koñ bi téna ngi fi amna téne bo xamanteni mi ngi nek hôpital amna téne bo xamanteni mi ngi nek ci kër téne yoy yëpp bu fekkon tane exploiter nañ ko lewna mom problème ndox dotul fi am maye la secrétaire ak kep ko ñu déggal ci lool len programme yi ñu journée té monte la fa dess délu ñu len sen siège bi ñu jël sen bir ñu dem tane
mëna amaat ci kaw suuf ci sa kër ma jabel man né li bëgg moy c'est fini les négociations pour ben administration bu ñu wone négociation ñu dem comme ñom do lañ bëggoon ñun da lañ ko yombalal nañu def suñu ay matuway nañu dem def sa xabi bu ci bantol mi tollu ñu dem ministre dina crime la crime la contre humanité waxuma sax dag ay na enlever ay compteur mais dag tiow ñu fi dëkk moy mar leen ngeen dé buñ leen porté won plainte droit de domicile leen wara tej société bobu mais nit ñu do baaxul corruption ci leen jitu yeen population kër ma jëmel yeen ko fal ñun ñi a commencé par man way suñ xamone li lañ koy falé suñ xamone ni lañ koy falé buñ ko falé li lañuy fayé kenn du ko fal ma di la ñaan nak waxuma dé kenn sibilewuma kenn am len fulla am len fayda am len fulla am len fayda campagne électorale mo len taxa jog te ñun ñu ngi len di xaar ci terrain bi man suma bat ci kaw ñu ngi len di xaar ci terrain bi bu kenn watel ben candidat la wax parce que candidat yi ci Sénégal yépp amna représentant kër ma jëm ci gisun ci kenn ku jog taxaw jappalañu amu ben politicien bu jog taxaw jappalañu kon nak am len fulla am len fayda bu len ñaari jooné keuf bu len ay ñaari jooné keuf bu len ay morceau voile keuf ñen ñu dina ko ñawal ka la ñu dem militant bañ len moy forage bi bam fi ñewé 1982 83 lañ ko inauguré ñi fay borom kër gu né di fay 350 mu jigi ñu né 700 mu jigi ñu né 1200 mu jigi facture compteur ñew ñi fay compteur ba ren musu ñu am problème musuñu couper kenn ñu ñuy indil lo xamne doomi dekk bi ñoko amé ñuy relever ñuy fay ba bes ñu tay ñu indil ñu compteur yo xamne képp ku daan fay 5000 ya nga fay tay 60000 75000 mënul nek ku ne mën na ko yit am na ñu ko man waye ku ne mën na ko yit xalaatal ne tay dafa am suba am lool nak dañuy bañ ba teud ñaarel bi suñu doom suñu mag suñu rak suñu nijaay muy serigne mbay cham moy ki nga xamne moy ministre de l'eau et de l'assainissement lepp luy ndox moko jité ci sénégal buñ koy tudd nak tudduñ ko en tant que serigne mbay cham domi keur ma djebel mais ngi koy tudd en même en tant que serigne mbay cham ministre de l'eau et de l'assainissement lo tax ñu koy tudd na lèr contreuñ ken anduñu ken ñun politiquñ suñ ak lañuy o suñ ak lañuy xex ñoko mom robinet bi KM Vision une génération d'action toute actualité sur KM Vision pour plus d'informations abonnez-vous au 77 424 34 78 ou le 78 308 30 49